Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Noonu waa kër Serigne Touba Emilia Romagna Marche man Dame Leye maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq tey bal ñëpp àq di jiital ci nuyoo bi rek Serigne Cheikhouna Mbacké sëñ Aliou Tandine sëñ Cheikh Kañ sëñ Cheikh Lo di nuyu mboolem waa daara ji ñëpp rek dañu xamal ne kër Serigne Touba gi toolu àllarba bi nga xam ne moom lañ bàyyil Serigne Touba ci këram gi. Gerte gi macha allah àgg na ci jàmm ba deqi nañ ko nii ba noppi waaw deqi nañ ko nii ba noppi ba commencé di ko wat ndeysaan waaw gerte gi nag macha allah meññ na lool macha allah waaw sàkku ñaan rek waaw góor yàlla yi fi lañ yandu démb ci samedi ji ak tey jii ci dimanche ji yëpp incha allahu rabbi ñoo ngi fas yéene watt lépp rek fas yéene daal watt lépp ba lépp nekk ci ay saaku ñu wecc ko incha allah lépp nag daal di duggaat ci liggéey Seexul Xadim bi waaw jërë ngeen jëf góor yàlla yi macha allah liggéey bi rafet na rafet na gis ngeen càll yi gis ngeen fii moom ay càll la ko góor yàlla yi def ay càll macha allah xam naa lii moom galaa su mbàkkeloo gi moom buñ ko gisee danañ yéemu waaw macha allah fii moom gars yi dañ koo càll nañ koy defee Sénégal rek nañ ko daan defee Sénégal ca àll ba noonu lañ ko defee fii càll ko macha allah jërë ngeen jëf waaw liggéey bi de rafet na sell na lool wax dëgg yàlla fii daal tey moom ku fi ñëw rek sa xol sedd waaw ñoo dëgg sëñ Tuubaa amul morom murit moom aywa murit rek barki biig ca guddi lañ woote ne acca murit biñ xëyee samedi lépp góor yàlla yi watt nañ ko ba jóor ko ci suuf waaw loolu aywa murit rek ko man waaw moo tax yoon wi moom acca murit lay doxe acca murit waaw yal na yàlla fayal ñu Sëriñ Tuubaa te boole ñu ca pay ga moo tax bëgg ñëpp rek bëgg am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa li moo tax kuñ ne sëñ baa ngi liggéeylu rek nga daal di góorgóorlu fexe ba bokk ci liggéey boobu ñi indi seen doole ñëw def ko ci ñi indi seen alal def ko ci ñi indi seen xel def ko ci niñ koy waxe sëñ bi manqué wul dara lépp la am ma ngi nii lii moom basaab la nga basaab bi ndeysaan waaw macha allah jërë ngeen jëf waaw jërë ngeen jëf moom xol sedd na xol lool waaw jërë ngeen jëfati rek waaw góor yàlla yi nga ko nekk nii de fii nag moom tey tàmbali nañ liggéey bi li ci yéeme sëñ Mor Tandine ngi nii taxaw ak sëñ Aliou Ndour tàmbali ci liggéey bi waaw di sellal gerte gi xam nga day taq suuf moo tax ñu koy dugal ndeysaan ci ndox mi génnee ko door ko teg suuf ndax ñiy watt bañ a taq suuf xoola googu sell rek dañu sell ndeysaan bëgg liggéey Sëñ Tuubaa bi lépp sell moo tax suuf si muy indaale dañ koy def sëpp ci ndox mi mu génn ñu door a teg ci suuf gaa yi watt door a jël di watt waaw sëñ Mor Tandine waaw jërëjëf Tandine di sëtub sëñ maam Ngañ Tandine di bokk ci seexi Sëriñ Tuubaa yi waaye aju ci kër maam Seex Isaa Jenn ku ne xam na ne bu ko neexoon day toog ci kër ga naan gaa yi liggéey leen waaye gis ngeen ko tëneem bi mu sol ñëw moom futtiku ànd ak sëñ Aliou Ndour mi nga xam ne moom it ñëpp xam nañ njàmbaaram ci kër Sëñ Tuubaa gi ak pasteefam ñu moo fi jëkk ci suba gi commencé di sëpp gerte gi ci ndox mi di tegal gaa yi pour bu ñëwee watt ko sëñ Mor bis bu sedd bi ak liggéey bu sell bi ngeen di liggéey loo ci xam. asalaamaaleykum Baye Dame waaw liggéey bi de moom Xelkom lañ ko tuddee muy Xelkom ji nga xam ne moo njëkk am Italie maanaam sax ci kër Sëriñ Tuubaa yi nekk ci àdduna bi yëpp yaakaar naa ni bu dul Sénégal wala Afrique ñu ñëw ci njëkk am tool bu toll nii tuddee ko Xelkom kon nag képp koo xam ne yaa ngi ciy ñëw rek na nga ci fas yéene la nga bëgg nga ñaan ko am ko waaye la nga ragal tamit nga ñaan ko mu dàqaloo ko ndax xaj na fi waaw la sëñ Saali waxoon nag Xelkom xelu ñëw wala xelu ñëw rek macha allah waaw kon nag mooy tool bi rek macha allah tool bi tool Sëñ Tuubaa lu mu ci amit ci kër Sëñ Tuubaa gi lañ koy defaat jërëjëf Baye Dame macha allah waaw sëñ Mor xam nga tool gis nga ni mu yaatoo
waaye démb bi góor yàlla yi xëy see buddi nañ lépp ba jal ko ba lenn li defi càll lenn li defi napp ak liñ jot a wat li ci des tey dañuy xëy rek dajale ngooñ moomu di ko wat njàmbaar googu ak mbooloo moom fi yandu démb te fas yéene ñëwaat tey dama bëgg nga ñaanal leen ci daraje maam Cheikh Issa Diène ak maam Ngagne Tandine sa maam yàlla defal leen tawfeexi àddina ak jooj àlaaxira. waaw Baye Dame jërëjëf moom loolu moom ñoo ñaanal seen bopp ndax sëñ Touba woote mu maanaam nit ki woola nga ñëw moo jafe waaye képp ku am xolum ñëw rek sëñ Touba tàmbali naa faj say aajo maanaam waaw te gis nañ fii itam ci kër sëñ Touba gi am nañu fi ñëw maanaam fas ci seen soxla mu faju dëgg la waaw kon nag loolu rek doy na ak ñaan dëgg la wér waaw li ñu soññee daal mooy di jaajëfal ñi ñëwoon démb ak ñi ñëwoon ajjuma kero ak ñi nga xam ne ñoo ngi am yéene ñëw ndax daa teel moo tax nit ñi egg seegunu waaye nit ñaa ngi ñëw bu neexee yàlla ak ñi nga xam ne nag moom duñ génnal bés bu ne ñu ñëw ñoom ak ñi nga xam ne nag moom ñooy borom tool waaw ñoom ñooy borom tool yi moom ñooñu moom Baye Diouf ak ñu àndal Baye Diouf ak ci affaire bi waaw te lépp tamit ñu di ko ci ay waaw na nga def ñu ngi sant bu baax kay alhamdulilah macha allah xëy si ngeen waaw leen góor jërë ngeen jëf jërëjëf dafa war a nekk ay kilo yi kilo ay toni ton ay bërigo wax dëgg yàlla macha allah dëgg la Sëñ Tuubaa Rimini daal jàmbaar la jërëjëf góor jigéen mag ndaw jërëjëf sëñ Mor jërëjëf